asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Touba Refane ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te di leen jéglu di leen jégal di ñaan suñu borom tabaraka wa taala boo leen nu jégal fii nu nekk nii tey nag kenn la ci kër leader politique yi nekk fii ci Refane muy Mouhamadane Soung Mouhamadane Soung nag di kenn ci ñi nga xam ne dañuy yëngu fii ci wàll ci politique fii ci Refane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu Mbaye Diouf ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu aussi population commune bu Refane bu ñuy wax nag la commune de Refane et ses composantes mënuñu bàyyi Nderet mënuñu bàyyi Réew Maaw mënuñu bàyyi Refane Bokh mënuñu bàyyi Mbaafey mënuñu bàyyi Nguy Candi mënuñu bàyyi Ndorong Malick mënuñu bàyyi Koki mënuñu bàyyi Fen mënuñu bàyyi Njaan mënuñu bàyyi Ngangunay fépp rek seew ba caacaw yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziar yi ñëpp ba Mbaa Mbay ba Mbootal ba Fass ba commune Refane yëpp nga xam ne loolu lépp ci circonscription communale bi la ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu gën a tedd kenn ku nekk fa nga nekk fekk la di la jox loxo di la nuyu di la ziara di la bal ak te di la balu ak aussi. waaw mu mel ni tey dafa am loo bëgg a waxtaan ak askanu Touba Refane rawatina lu jëm ci élection locale yi ñu jëm dégg nañu ne Mouhamadane Soung posé na candidature am pour élection locale yi nga xam ne moo ne ci suñu kanam Mouhamadane Soung am na lu ñu jot a jàng ci programme bi nga xam ne aussi lancé nga ko ñu gis ko fan yi ci réseaux sociaux yi mu nekk programme bu am solo pour commune Refane loo mën a leeral askanu Touba Refane ci li nga xam ne mooy sa programme rawatina ci élection locale yi ñuy jublu. waaw di nuyuwaat comme ni ma ko waxee commune bu Refane ci élection présidentielle yi ñu génne nii nga xam ne opposition bi moo gagné la commune de Refane ñu ciy sant population yi bu baax a baax ñi ñu voteel ak ñi ñu voteelul parce que ñëpp rek suñuy nit lañu te suñuy habitant lañu waaw Mouhamadane Soung nag comme ni nga ko waxee kenn dootu ko laajte yaakaar naa ci champ politique bu Refane nekk benn leader ba nga xamante ne ni gëmul lu dul commune bi gëmul aussi lu dul njëriñu commune bi gëmul aussi leneen la nga xamante ne rek du leen lu dul rek liggéey pour localité bi jëm ca kanam foofu ma bëgg ci wax jox ci benn tuuti ay wax rek yu firnde wax yooyu damay faral di wax ne président Senghor jaaroon na fi anamu tey mu nga jël ay bien mu nga Normandie ana président Abdou Diouf tey mu nga France ana président Ablaye Wade mu nga France Macky Sall aussi bu wàccee tey day dem France mu tëdd foofu mbala mu dem ci organisme liggéey kon saa su ne rek ku fi jaar rek ku nekk après Refane day des te man yaakaar naa ne Senghor amul benn 1 mètre carré Refane Abdou Diouf amul benn 1 mètre carré Refane Abdoulaye Wade amul benn 1 mètre carré Refane Macky Sall mi le président Macky Sall aussi amul benn 1 mètre carré à Refane kon ñooñu bu ñu wàccee ci pouvoir central bi bu ñu gérer ba pare dañuy dem France tëddi foofu kon yaakaar naa tey doomi commune bu Refane ñoo mën a xam jafe-jafe yi nekk Refane ngay yëg manqué ndox bi ni ma koy yëgee ngay yëg fi manqué courant ngay yëg fii manqué école ngay yëg fii manqué yenn infrastructure sociale de base yi nga xamante ne ni doomu aadama munu ko ñàkk parce que ku wax itam wax dundu doomu aadama it wax ay infrastructure sociale de base nga mën ci citer comme yooyu ma la wax noonu léegi waaw Mouhamadane Soung aussi comme ni ma koy waxee rek kon tey doomu commune Refane mooy liggéey Refane man nag ma bokk ci commune bi bokk ci doom yooyu aussi te yaakaar naa aussi ku gis sama pass sama ku def rétro xool démb xool fa ma commencé xool fi ma egsi nga xam ne commune bi rek moo ma ñor man leader politique ñoruma commune bu Refane moo ma ñor kon loolu yaakaar naa ma ciy félicité waa Refane yëpp parce que xam nañu sama engagement xam nañu sama détermination ci ay problème yu bëri yu am ci dëkk bi muy ba ma koy damay dale rek fa ma dale ADR ba ñu ko jaxasee ba ñu lekkee xaalis ba ma fexe wax bu ñu del ñëw andiwaat remboursé ko problème mu ndox mi ñëw président jël décret ñëpp jël ak ay ñi nga xamante ne ñoo yor gouvernance locale bi di xeex Refane ma jóg fa ma war a jóge nag bàyyiwuma
non ba affaire bi dal ci sunu kaw damaa commencé doon wax ci ay groupe WhatsApp ma naa leen jóg leen ñu defar Réfane jóg leen ñu taxawu ji dëkk bi parce que am na lu fay ñëw la nga xamante ne ni heure bu ñëwee rek du baax te loolu maa ngi ko commencé woon depuis 2009 booba sax def ma politique kon yaakaar naa man placé wu naa ma wax ci Réfane te opposant bu ñemee ay responsabilités am aussi là boo xoolee sax daanaka ci champ politique bi Réfane lépp loo gis rek lu ñuy def opposition bi daan copie coller la ñuy def dañuy bàyyi ba daan ba ñëw defar terrain bi nettoyer ko ba mu jekk am ñeneen ña nga xamante ni nag xëy na peut-être xëy na aussi dañu amul xam-xam bi aussi dañu amul fit bi bu mokkee nag ñu doog a ñëw bëgg a def récupération mais yaakaar naa nit ñi ils sont conscients de cela xam nañu ne daan moo fi nekk opposant ba nga xamante ne ni à chaque fois que c'est nécessaire population yi di am lu leen metti élection gox-goxaat du élection présidentielle maanaam du ñu ñëw di défendre maanaam di présenter projet politique u président Macky Sall du ñu ñëw di présenter projet politique u président Idriss Seck du ñu ñëw di présenter projet politique u maanaam aussi le président Karim Wade kon ñooñu du ñooñu ñooy defar Réfane ñun candidats yi ci biir ñun ñoo war a ut ay programme ya nga xamante ne ni nga xam ne day am un projet de société de gouvernance locale nga xamante ne ni dañ fi mën a wax lépp li nga xamante ne ni doxul Réfane parce que critiquer aussi yomb na mais bés boo critiquer rek war nga proposer une solution te mu nekk une solution durable man nag ci loolu laay defee politique lépp lu ma critiquer rek damay wax ne lii baaxul waaye bu ñu defee nii ak nii dina baax kon loolu muy xam-xam parce que booy critiquer te doo joxee say solution day mel ni da nga am une viscérale envers quelqu'un te loolu yaakaar naa du lu ñuy rafetlu te aussi noonu la ñu war a defee politique kon élection locale yooyu ma lay wax ne la dama ci am ay programme ya nga xamante ne nii programme boo xamante ne nii maanaam dama ci lister tous les maux de la commune de Réfane ñu commencé ko ci santé dama wax ne bés bu ma yàlla defee maire Réfane poste de santé yi nekk ci dëkk bi dinaa élever plateaux médicaux yi ba nga xamante ne ni ñiy faju si dinañu am confiance ñëw faju wér loolu mooy lan yëkkati plateau médical bi defar ko ba nga xamante ne nii dina am ay salles ya nga xamante ne ni ay salles d'accouchement ay salles ya nga xamante ne dañ ciy interné maanaam malade yi nga xamante ne parce que bul fàtte ne temps sibiru bi bu ñëwee sibiru bi day bëri ci dëkk bi te aussi loolu day baax ñu garder malade yi dispensaire traité leen ba ñu wér ñu dellu fa ñu nekkoon deuxièmement jigéen ñi bu ñu accoucher le plus souvent dañuy bëgg war a mën a toog ci maanaam maternité ba toog fa 3 jours parce que mënoo aussi nga am doom rek dem sa kër liggéey bi di la xaar day baax ñu am ay salles ya nga xamante ne ni dañ koy équiper foofu ak ay lits nga xam ne da ngay mën a toog 3 jours 4 jours foofu nga noppalu ay salles yu mucc ayib nag kenn ku nekk rek nag man sama programme boo dikkee di nga gis sa bopp ci loolu parce que dina am bu boobaa ay salles ya nga xam ne ay 1000 francs lay doon dina am ay salles ya nga xamante ne ni ay 2000 lay doon dina am ay salles ya nga xamante ne ni aussi peut-être climatisé lay doon nga xam ne ñi nga xamante ne ni seen poste jot na seen gannaaw dinañu ko man di jël nga xam ne bu boobaa kenn dootul jógeeti fi di dem Kaba parce que man loolu mooy sama ambition mooy benn citoyen bu nekk ci commune Réfane dootu fi jógeeti di dem Kaba di faju ji loolu mooy suma première priorité pourtant infirmiers yi nekk Kaba ca poste ba ñoo nekk Réfane même hiérarchie même rang même compétence mais lan la ñu wuute poste de santé yi ñu équipé te équipé wu suñuy poste de santé chiffre d'affaires boobu nga xamante ne ni day génn Réfane nga xam ne ay centaines de millions la par an boo ko calculer ci 10 ans ay milliards mën na dem ba 1 milliard loolu dañ ko fee war a xeex mu jeex fi malade yi nga xamante ne ni dañoo nekk ci commune Réfane bi man di fajoo fii ci dispensaire bi bu ko defee xaalis boobu di dem ñu koy yóbbu ci suñu district sanitaire bi nga xamante ni moo nekk Bambey au lieu ñu di ko verser ci district sanitaire bu Xombol parce que nag comme li ñuy wax nii ñu ne dañoo bëgg hôpital centre de santé munul am lu dut ni maanaam sunu poste de santé yi fii dañuy am ay dañuy ñëw dañuy malade yi dañ fay dem di fa fréquenter di fa faju ñu xam ne bu yàggee ñun ñi ay poste de santé jagalatuñu bu boobaa nag centre de santé obligation lay doon te centre de santé itam fu mu am du tere ñu tëj du tax ñu tëj poste yi parce que poste yi
dañu am ay feebar ya nga xamante ne nii loolu mooy nekk seen compétence parce que supposons mbay ki feebar sibiru centre de santé am fii centre de santé ticket bi lu mu tuuti dina nekk 5000 francs bala 4000 francs bala 3000 francs mais nga dem ca poste de santé ba ñu faj la nga fay 300 loolu mooy gën a yomb te poste de santé bi dañuy mën a faj feebar boobu kon day am ay feebar ya nga xam ne même bu ñu amee centre de santé du tax ñu sàggane suñu poste de santé yi dañuy bàyyi suñu poste de santé yi di marche mooy comme li ma la wax noonu am na ay feebar yu ndaw ndawaan au lieu que ngay dem di dagg ticket 3000 nga ngay dem ca poste de santé ba nga faju ko te dina ko mën a faj bu boobaa sa poste dina ci sakkan te di nga xam ne itam di nga ko mën a amee wér ma bëgg a waxaat aussi ci électrification dama wax ne mbay ci samay point la bokk ci sama programme priorité la dama wax ne maanaam électrification rurale entre les grands axes maanaam comme la route Réfane Réew Mao Réfane Nguy Thiandigué Réfane Ndereb yooyu dañ ko war a éclairer parce que autoroute à péage bi dafa changer décor bi nga xamante ne nii moo nekk Réfane man damay ramasser ay procès-verbaux élection yu nekk damay nekk mandataire mbala ma nekk plénipotentiaire mais bu ma génnee ba jéggi autoroute à péage bi dem di ramasser ay procès-verbaux damay réer bu ma bëggee dem Réew Maaw damay juum dem Nguy te loolu lépp manque éclairage public la loolu mu ngi ci sama programme te lu ñu war a defar la ci bi muy gën a gaaw parce que day andi insécurité mooy maanaam lëndëm gu mel noonu autoroute bi enclavé ñu noonu amut lumière ngay jaar foofu ci yenn heures yi kooku maanaam insécurité la te loolu mën na jur lu ne élèves yi it aussi day nekk insécurité ñoom ñu jóge Réew Maaw di jàng si Réfane wala ñu jóge Nguy Thiandigué di jàng si Réfane wala ñu jóge feneen Mbambey di jàng si yooyu ay problème la passerelle yi itam dama wax ne su problème bu amul solution amul dañ ci war a jóg jooy ko fañ ko war a jooyee andi ay contestation pour que ñu modifier ko parce que lépp amul benn problème bu amul solution man mënuma comprendre Réfane commune rurale bu nga xamante ne dafa polariser ay 50aine de villages te boo xoolee population bi fu mu gën a concentré wu mooy entre Réfane Réew Maaw ak Ndereb ñu xaajale ñu noonu nit ñi amuñu fu ñu jàll loolu mënul continuer il faut qu'on cherche une solution durable te loolu dafa war a nekk te man loolu mi ngi ci sama programme parce que maire moo nekk interlocuteur population yi ak gouvernement bi te problème yi yëpp dafa am fu ñu ko war a dem jooy ko am na lu ñuy wax le Haut Conseil des collectivités locales mais loolu war nañu mën a dem waxtaane ko foofu exposer leen problème yi nga xamante ne ni moo am Réfane bu ko defee ñu def ci ay saafaraal ko ma bëgg a ñëwaat aussi ci la gestion des cimetières et des mosquées maanaam jàkka yi ak sëg yi dafa am ay sëg yu nekk Réfane ba léegi ñu ngi koy utiliser di ko soxla di fa denc ay nit bu ñu wàññeekoo te mosquée yooyu dañ fa war a yóbbu ay lampe ak ndox à tout le moment nga xam ne buñ ko soxloo dinañ mën a am accès foofu loolu lu war a am la ma bëgg a waxaat aussi parce que maire tey boo gisee xaalis bi muy jël di ko pasaree aussi tey demal ca station Kababa da ngay dem maire sama waay nga waaw maire dama bëggoon a voyager am fu ma dem nga dem ñu ne la demal jël 20 litres am na li may wax ni am na ñuy jël essence su carburant mairie bi di ko jox ay nit ya nga xamante ni doxaluñu benn mission commune bi bokkuñ ci commune bi ngay jël di jox say xarit di leen may essence loolu dañu war a bàyyi loolu bu ñu bëggee dem ci kanam parce que rationalisation dafa war a am ci commune yi maanaam def li nga xamante ne nii fa mu ko jare lépp li nga xamante ne nii bokk ci ñu dindi ko ci te xam ne alalu askan bi la ñu yore xëy na cher na nit itam del wax la nga xamante ne nii aussi lu mën a nekk la moi je promets pas l'impossible mais dama ne benn car Ndiaga Ndiaye bu nekk en forme ñu ut ko jël ko teg ko ci mairie bi avec une chauffeur à sa disposition nga xam ne képp ku wàññeekooti dañu lay jël ñu woo oto boobu mu dem ñu yóbbu la jébal la sa borom moo xam Touba la moo xam Tivaouane la moo xam fu ne fu mu mën a nekk la loolu it priorité la may waxaat aussi dama ne mosquée yu mag yi par exemple boo demee fu mel ni Ndiodiom wala nga ñëw fu mel ni Thiola xam naa nag duñ ko mën a def ci ay koñ bu nekk mais dëkk bu nekk nga xool mosquée ba fa gën a mag jàkka ba fa gën a mag ñu defal ko benn box ba nga xamante ne ni dañ fay def benn climatiseur nga xam ne chambre froide
nga xam ne ku wàññeekooti muy guddi dinañu la mën a génne parce que nit saa bu wàññeekoo rek waa kër gi li ñuy gis rek mooy mu génn kër gi loolu moom yàlla moo ko def ci ñun ñu bëgg rek ñu jébali ko boromam la ñuy bëgg ñu dem yóbbu ko foofu bu dee guddi ñu dem yóbbu ko ci box boobu nga xam ne climatiseur lay am ñu taal ko mu mën ko mën a ko conserver parce que bu dee parfois bu dee période tàngaay bu daalee nit ci guddi gi bu dee période tàngaay bu fanaanee ba bët set bu ñu ko mënul conserver corps bi rek mën na andi ay problème loolu itam priorité la ma bëgg a wax aussi ci sunu àll yi dama wax ci sunu àll yi ne compétence maire la lépp lu ma wax fii rek compétence maire la dañu ko war di tëj parce que man mënuma comprendre bu mois d'octobre jotee rek bu ñuy deqi pël yi ñëw ak seen nag yi di menacer àll bi lekkal àll bi ba pare dem seen yoon bàyyi fi jur gi nga xamante ne nii seeni borom dañoo dëkk ci commune bi c'est normal que ñuy tëj àll bi ba mois de mars wala avril ñu ne pël bu ñu fi gisati dinañu fourrière say nag nga fay nga dem fay trésor loolu boo ko waxee kenn dootu fi ñëwati bu ko defee yow waa àll bi ñi nga xamante ne ay sàmm lañ te nekk ci àll bi dinañ mën a jëriñoo ñax boobu waaw loolu itam aussi ci sama programme la bokk éducation ma ciy wax aussi ma ne maire moo am compétence pour maanaam réhabiliter école yi clôturer ko defar ko ba nga xamante ne ni day am sécurité parce que xale yi fu ñuy jàngee dafa war a am sécurité dañu war a am ay toilettes yu mucc ayib dama wax ne damay faral di wax ne te dafa bokk ci sama programme man bés bu ma yàlla defee maire école yi nga xam ne amuñu clôture comme école yu ñaañaar bi parce que tey bu ñuy wax xale aussi dañuy wax mën a amee sécurité ba nga xamante ne nii su xëyee jàngi ay parents dinañ nekk ci jàmm parce que gis ngeen ci ay école yu ñu naan dañoo enlever xale élève mbala dañ koo jàpp mbala xam nga enlever nañu xale xam nga mbala ay xaj ya nga xamante ne nii dañuy dox les chiens errants là mën nañ fa dugg mat xale est-ce que xam nga ak yu bëree problème yu bëree ay problème yu viol xale yi loolu lépp dañoo war a clôturer école yi nga xamante ne nii amuñu ay mur ñu clôturer ko fermer ko tëj ko mu am sécurité toilettes yi ñuy utiliser it dañ ci war a def ay toilettes yu mucc ay parce que keroog bi ma ñëwee ci élection yi fii bi ma gisee toilette xale yi ci école 1 bi fii nee naa yii toilette du ay toilettes ya nga xamante ne nii war nañu ko gën a toppatowaat ba mu gën a amélioré wu ñu defal leen ay toilettes yu set may waxaat aussi ci fracture numérique bi parce que xam nga léegi adduna bi dafa changé nouvelle technologie xale yi à bas âge bu ñu nekkee école primaire war nañu leen a former ci informatique pour éviter loolu ñuy wax la fracture numérique parce que nouvelle technologie dafa bokk ci njàng équiper aussi seen école yi ba ñu am ay bibliothèque am ay manuels yi livres ya nga xamante ne ni dinañu mën a lire parce que élève su liirut itam du mën a wax làkk tubaab te xale yi da ngay gis xale buy jàng di jàng nekk ba nekk am BFM mbala mu dem ba terminal est-ce que xam du mën a exprimer wu ci français correctement te loolu li ko waral lépp mooy dañu du lire man damaa jàpp ne maître yi ñu ngi jàngale mais xale yi ñoo jàngul maanaam dañ leen a tegut ci condition ya nga xamante ne ni dinañ mën a jàng te loolu li koy def mooy defal leen ay bibliothèque bu ko defee ñuy lire nga xam ne bu yàggee rek maanaam dinañu am niveau bi comme nañu ko daan defale suñu maître yi nga xamante ne ni ay pédagogue lañu dinañu xel di lire maanaam jàng bu mucc ayib loolu bokk na ci sama programme aussi damaa wax aussi ma ne Refane tey ci commune bi yëpp xoolal fépp fu ay màggal am gàmmu da ngay gis courant bi day xel di coupé parce que heure bu nit ñi ñëwee ci dëkk bi rek bu ñuy utiliser courant bi rek da ngay gis ne courant bi chaque minute rek comme sondeel xuy kamaj et pourtant loolu lépp aussi maire comme ni ma la ko waxee moom moo nekk autorité locale bi war na mën a dem Senelec def ay réclamation wax population ñu bind aussi def ay réclamation mu appuyer leen top dossier bi bu ko defee waa Senelec dinañ ñëw defar réseau bi xoolaat ko defaat ay postes ya nga xamante ne ni aussi
benn courant dootu fi mën a coupé parce que maa ngi ciy laaj benn ingénieur rek mu ne ma loolu problème mu installation la ni ñu ko installé ou bien dañu war a yokkaat ay transfo ya nga xamante ne ni defaraat ay postes ya nga xamante ne te Réfane ñëpp xam nañ ne marché Senelec la daf fiy jëlee xaalis kon loolu maire daf ko war a topp mu nekk un dossier ñu def ko ay réclamation ñu dem fañ ko war a régler ñu régler ko fa mooy au niveau de la Senelec te man bés bu ma nekkee maire jóge na fi parce que man dama am fula am fayda man moom fula ak fayda loolu moom bés bu ma fi nekkee maire moom xam leen ne jóge na fi ma bëgg a waxaat aussi ci la nga xamante ne nii loolu nag du compétence maire mais dañ ci war a wax parce que comme li may wax ci ndox mi rek sunu manqué ndox yi yëpp dañoo préparé wut population Réfane population Réfane 1988 fa mu tolloon ak léegi boo gisee dafa nekk augmentation ba nga xamante ni vertigineuse ba nga xamante ne ni population bi daf fiy yokk te population bi noonu muy yokkoo dañu war a créer aussi ay infrastructures ya nga xamante ne ni comme ni ma la ko waxee sociale de base di gën a yokkaat ndox bi di gën a yokkaat paj bi bu ko defee population bi ni muy yokkoo infrastructure sociale de base yi nga xamante ne ni nit ñi dinañ ko soxla dina xel bi aussi di yokku te loolu aussi man mi ngi ci sama programme parce que prenons le cas des fosses septiques là maanaam tey Réfane kër goo gis am na fosse te fosse yooyu am na yu ci bari ni ñu ko def il y a 18 ans ou bien 15 ans de cela kër goo gis rek am na fosse naam du compétence maire mais maire war na lijjanti loolu ñuy wax la coopération décentralisée pour mu am ci ya nga xamante ne nii du nekk compétence am mais am na ay communes ya nga xamante ne nii dañoo nekk Europe dinañ ko man di jàppale ci lu demee noonu te loolu mu ngi ci sama programme parce que bu leen fàtte ne nag Mahamadan Soung du national moi je suis international. ok comme ni ñu koy faral defee ci émission yi fii ci Réfane ñu ngi dellusiwaat rek ci deuxième partie émission bi ba léegi di wàllu waxtaan wi ànd ak Mahamadan Soung lu fekk ko fii nga xam ne fi la dëkk ci Keram Thiolla donc mu nekk leader politique boo xam ne aussi kenn dootu ko présenté fii ci Touba Réfane Mahamadan Soung nag ku ko xam-xam ne xeexkat la parce que gis nañu combat yu bëri yoo xam ne mëne na ko fii ci wàllu politique ci dëkk bi lu ci mel ni autoroute Ila Touba bi lu ci mel ni aussi ndox mi te gis nañu fépp foo xam ne aussi Réfane soxla na day taxaw ci seen kanam Mahamadan Soung moomu nag tey moo taxaw talal loxoom waa Touba Réfane ngir soxla commune Réfane wax na programme bu am solo boo xam ne aussi nee na bu ko waa Réfane wóoloo bu dénk ko commune bi dina ko doxal fii ci biir Réfane ba tey nu continuer ak moom waxtaan bi Mahamadan Soung mel na ni yaa ngi doon développé lu am solo ñu ngi lay nuyuwaat rek di dellusiwaat ak yow ci deuxième partie émission bi. waaw may wax ci coopération décentralisée ba léegi comme ni ma wax rek Mahamadan Soung national la international la parce que Mahamadan Soung ay président de la République recevoir nañ ko fii ci Afrique te liggéeyut ci état xam nga man homme d'affaires la ma man ci cité le président Alassane Ouattara Côte d'Ivoire waaw bu Côte d'Ivoire di demaat aussi ba Tchad ca gouvernement ba au temps de Joseph Ndimranga Ndajnaji nekkoon premier ministre aussi ak pas mal de ministres ya nga xamante ne ni nekk nañu fa recevoir ma fa ma am lu bari lu ma ci jànge kere bi ma Alassane Ouattara recevoir en mars 2013 ca laa waxee ne damay def politique parce que yàlla defal na ma am naa réseau yu am doole il va falloir que je fasse la politique parce que man du ma kuy dem ci ay kilifa di leen ñaan xaalis il faut ma am la nga xamante ne ni lu may yor loo xamante ne ni dama ci pour xeexal Réfane pour jàppale Réfane sur tous les domaines ma yoroo ko te loolu mooy politique bi may def bés bu ma nekkee maire comme ni ma waxaatoon foofu itam dama ne fosse septique yi wax naa ci yaakaar naa dégg nga ko ma bëgg a dikkaat aussi ci réseau Senelec bi ma waxoon noonu wax naa ci aussi dañ ci war a réfléchir def ci ay études ya nga xamante ne ni xool parce que waruñu bàyyi ba problème bi ñëw rek comme ni ma ko waxee ci biir audio bi
wax naa ko fosse septique yooyu lu ñu war a waajal la parce que ci coopération décentralisée mën nga am ci ay communes ya nga xamante dañu nekk France mbala Italie mbala Allemagne ñu jàppale la ci ay autovidance ya nga xamante ne ni bu boobaa diñ ko mën a ñëw teg fii pour que ñu préparer maanaam bombe boobu parce que loolu c'est une bombe mais xam naa fi may waxe xëy na nit ñi dinañu ko comprendre mais c'est une bombe réseau Sénélec bi li ma ci wax noonu lu ñu war a taxaw la parce que lu baax la ouvrage hydraulique yi itam man damay wax ne nekkuma ci état mais bés bu ma yàlla defee maire dinaa jël dem uti fu ma mën a am coopération décentralisée pour ñu man ma may ay forage ya nga xamante ne nii parce que Refane tey dañu war a am ndox mënuñu béy parce que amuñu ndox bu ñu naan te mbéy dafa bokk ci secteur de développement yi nga xamante ne nii doomu aadama mënul avancer mënul développer te béyul te comme amaguñu ndox bu ñu naan rek affaire yi des na lu bëre bëre lu ñu war a def te loolu man itam ñu ngi ci samay projet naam du compétence maire comme li ma la wax noonu assainissement boobu itam du compétence maire mais mën nga ko am ci coopération décentralisée boo gisee ku la ko defal jàppale la ci ay coopération lu war a mën a nekk la c'est faisable te man je suis capable et sax xam de créer ces coopérations loolu may wax aussi di bëgg a terminer it aussi ci les Réfanois de la diaspora di leen féliciter ñu dëkk fii waa diaspora bi ak fii waaye ñoom itam dañ leen a war a taxawal xam nga tukki dafa metti te man parfois damay gis ñu may wax naa ma waaw man dama versé woon sama xaalis pour jënd terrain mais xam nga te doo fi nekk loolu pour man comme li may wax rek dès que ma nekk maire aussi loolu tâche boobu dinaa leen ko faciliter maanaam entre le président de la commission domaniale ba pare nekk ci di leen jàppale waale nekkaale di leen épauler waale di leen jàppale pour que maanaam seen mbir yooyu nga xamante ne nii dañuy bëgg ay terrain tukki bëgg terrain waa sama dossier bi fu mu toll yooyu yëpp mu ci sama programme te incha allahu rabbi dinaa leen ci jàppale may bëgg a terminer itam ci comme langue politique bi rek politique bi daal maanaam dañu war a waxe xam-xam parce que aussi am na ñu bëri ñu nekk fii ñuy prétendre naa dañuy nekk andi candidat xamuñu lan mooy gouvernance locale il faut qu'on soit sérieux et ça xam nga il faut pas qu'on ait des ambitions aussi fantaisistes maanaam di bëgg ñu yën la fukki barigo te yow attanoo sax 10 kilos loolu nañu am honnêteté wax ko nit loo munul man li may def nii dama ko jàng man je suis toujours à la recherche du savoir te gouvernance locale dañ koy jàng parce que naka nga bëgg a ñëwee it aussi na ma bëgg a laajab commune te yow maîtriser woo sax texte yi nga xamante ni nii moo régir acte 3 de la décentralisation nga xam ne dafa nekk 398 article bu ci nekk am na lu mu prévoir amul lenn lu nekk ci commune bi fii te article boobu article yooyu maanaam attewu ko yow nag léegi maîtriser woo loolu nga ñëw nga ne da ngaa bëgg a nekk maire mais il faut aussi qu'on soit sérieux ñu waxante dëgg kenn ku ci nekk ñu jox la li nga mën te am maanaam aussi xol bu baax parce que man damaa wax ne man sama programme bépp candidat bu nekk ci opposition ñëw am fit bi ma am fulla si ma am programme ba nga xamante ne nii yaa ma génne programme ma teg sama programme topp ci sa gannaaw loolu dama am tuutaay boobu man je suis pas arrogant loolu nag maa ngi wax opposition bi yëpp di leen ci wax am na ay points yu ma wax fii képp ku ci am programme bu génn bi ma am man je suis prêt à rendre le tablier damay bàyyi topp ñëw jàppale la mais bu ma ko gisut itam nag man dama gis ne je suis le candidat idéal de l'opposition parce que dama jege population ba pare di critiquer maire di ko opposer ba pare nag di apporter ay solution parce que bu ma ko critiquer te apporter wu ma ay solution rek dafa mel ni ennemi la te man du sama ennemi ay mbokk la ñun ñëpp on est tous des frères te sa xama kon yaakaar naa loolu it aussi lu ñu war a xoolaat la aussi kenn ku nekk rek ñu gone yi ma di leen wax ñu jàngi xam-xam man 7 ans ngi di chaque jour billahi wallahi watalahi Mbaye Diouf damay jàng bu guddi 1 heure laay jóge sama kër xëy 7 ans ngi nii laa lay wax ni di jàng xam-xam wut ay livres am na la vraie connaissance ne s'apprend pas le vrai savoir du moins ne s'apprend pas à l'école ou au temple du savoir
nañu bàyyi jàng ci école yi baax na ak ci université yi mais jàng xam-xam ku ko ci bëgg bul yaakaar ne foofu nga ko mën a am nañu joo jàngee bu am say diplôme bu nekk un professeur agrégé na nga jàngaat xam-xam parce que loolu mooy xam-xam bi day nekkaat la nga xamante ne ni obligation la te loolu yaakaar naa lu ñu war a def la te président Obama gars yi ñëw di ko wax ñu ne ko woy président bi c'est un grand homme il est diplômé président Obama daal di jël bi mu jëlee parole mu ne l'Afrique n'a pas besoin de grands hommes mu ne l'Afrique a besoin d'hommes qui respectent la séparation des pouvoirs maanaam l'Afrique a besoin de dirigeants qui respectent la séparation des pouvoirs maanaam un président ba nga xamante ne ni exécutif day def rôle am assemblée nationale day def rôle am bu ñu ko àndee loi ba nga xamante ne nii même loi bi xam na ne président bi sawaay ñooy régime bi nga xamante ni ñooy gouverner mu xam ne lii du njëriñu askan bi justice indépendant parce que réew mu amul justice du développé Mbaye Diouf doo jël say milliards de dollars dem ci ab dëkk ba nga xamante ne ni corruption moo fa nekk ngay dem di ko fa investir da nga naan dañ may neewal doole yóbbu ma tribunal nangu samay bien dëkk yooyu man du ma fa dem kon bu ñu bëggee Afrique développé bëgg Sénégal développé nañu def ay institutions ya nga xamante ne ni ay institutions yu baax lañ ay institutions yu indépendant lañ bu ko defee incha allah Afrique dina jëm ca kanam. mu nekk lu am solo. élection yi ñu jëm sëñ Dansoung doon ci candidat ñu gis ñeneen ñoo xam ne taxaw nañu samp seen dem ci géew bi donc ndax mën nañoo xaar benn coalition boo xam ne dina am fii ci commune Réfane wala da ngeen di def kenn. waaw xam nga ba léegi kenn waxagul sax ne candidat la. man rek maa fi jóg ne candidat la te sama candidature moom je crois que c'est une demande sociale. même su billaay dama sonn sax ci politique. mais xam naa ne. population Réfane bëgg nañu ma nekk candidat bëgg nañu ko parce que demande sociale la te dëkk bi itam comme ni ma koy waxee maanaam bu ñu xel ne kii ci koñ bii la dëkk mbala kii waaso bii la dëkk nañu jël l'homme qu'il faut la place qu'il faut politique du ab koñ politique du affaire u mbokk mooy ànd séddoo guddi xarit boo koy politique mooy dem ba nekk pouvoir mbala nga dem ba nekk ca lañu la doon laaj say xarit di def lu la neex tee la otage te loolu moo am Réfane fii mbokk laa la wax politique ab quartier mbokk mooy ànd ñu jox ab commune dara ñëpp bokk ko ngeen daje guddi séddoo ko léelu est-ce que xamal ma xarit mooy samay xarit ama jàppale bu ma demee ba li may am ma am ko lu ma neex ñu def jël dëkk bi otage du ñu respecté nit di seeni intérêt rek du ñu la wax lu baax du ñu la conseiller lu baax nañu mën a amee ci yow 100 000 200 000 loo may lijjantil ba ma am marché rek man nag yooyu vraiment man nekk ma ci je ne suis pas un candidat de quartier ni un candidat de famille encore moins un candidat de zone je suis un candidat de la localité d'une manière générale ñu gis politique nekk mbir moo xam ne d'accord naa itam coalition mais coalition itam aussi buy am élection locale dafa compliqué parce que ki gën a jege population yi gën a am projet politique mën a convaincre nit heure bu nit ñi soxlaa mu wàcc yaakaar naa kooku li ñuy jiital ñooñu la ñu war a jiital kon nag muñ ko tegee ci dëgg rek teg ko ci dëgg rek ak honnêteté man yaakaar naa ne je suis le candidat de l'opposition bu ñu ko tegee ci dëgg nag laa wax xaw ma nag ay tedd comme ni ma la wax léegi diw sama mbokk la sama xarit la ñoo bokk ak dëgg waaye bu ñu ko tegee ci dëgg rek opposant bi nga xamante ne ni moo gën a marqué ci histoire politique u Réfane Mahamadan Sow c'est Mahamadan Sow am na solo looy tàggoo ko Réfane TV waaw di leen sant bu baax di leen gërëm aussi parce que mbay man wax dëgg naa si yàlla ba Réfane TV amee ba léegi bu ma la ko waxee ak su ma la ko waxul sawaratuma sax wax ci télé billahi wallahi wa taala sawaratuma aussi wax ci maanaam ay médias ya nga xamante ne nii amaluma njëriñ sama compte Facebook ku dul Réfanois maanaam dëkk ci localité bi nekk fii ci la commune de Réfane du ma la ajouté parce que yaakaar naa li may wax ci politique ñoom la intéressé wu ñeneen kon ma lay sant di la gërëm
te di leen wax ne yéen ñi nga xamante ne nii yéen a yor Refane TV bi muy yow ak Pape Diop di un jeune talentueux et soo xam est véridique exemplaire ak je crois que Serigne Diop vraiment na ngeen continuer ci dynamique bi te xam ne lu ne mën na leen ci fekk mën na toog ba nekk organe de presse